fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. ñu ngi sant yàlla suñu boroom yàlla mi nga xam ne xam-xamam ëpp na lépp yàlla mi nga xam ne ku mu bind ku ne tedd nga am ak xerañam ëpp na la yàlla mi nga xam ne moo xam li ci kanam ak li ci gannaaw li ci kaw ak li ci suuf di seede ne yàlla suñu borom moomu kenn la ku wéet ku jaam ñépp war a wéetal ci seeni xol ak seeni xel ak seen làmmiñ ak seen jëf di seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu suñu borom la di ndawam la ko boroomam jotalloo woon jotal na ko ba mu mat sëkk mission bi ko yàlla chargé woon matale na ko ba mu mat sëkk jël na dundam jël na wéram jël na manam jël na alalam lépp jox boroomam sallallahu alayhi wa sallam bokk jullit yi nañu ragal suñu boroom yàlla bind ñu ngir ñu ñëw ci àdduna taqoo fo yàlla bind ñu itam ngir fo waaye bind ñu it bàyyi ñu noonu bu ñu deewee mu daal di jeex bokk yi bàkkaar ab jaam waru koo def bu ko defee it waru koo fàtte yàlla mi nga xam ne mooy aji sax moo bind nekkul koo xam ne day fàtte wala muy jaawale wala muy juum wala muy dee bu fekkee ne loolu am na te ab jaam dëggal ko jaam bi fu mu mën a toll day war di fuglu day war di bàyyi xel boroomam mi nga xam ne moom boo ko fugluwul bàyyiwoo ko xelit moom mi la bind moom mi ngi lay fuglu mi ngi lay bàyyi xel mboolem loo xam ne yaa ngi koy jëf wala nga di ko wax wala nga di ko yéene yàlla suñu boroom xam na loola yàlla moom nga xam ne moo la bind indi la ci àdduna te ba mu lay indi ci àdduna tàgguwul kenn te bu la fiy jële ëllëg du tàggu kenn kooku bu ëllëgee bu la xisaab du woo kenn ne ko kay fekk kooku bu fekkee ne ab jaam xam na ko te yëg ko dana jël boppam léppi boppam jox boroom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seydina jibril alayhi salaam daf koo laaj na ko xamal ma lan mooy ixsaan mu ne ko ixsaan mooy nga jaamu sa boroom ba mel ne sa boroom mi ngi ci sa kanam nga di ko gis bu fekkee ne amuloo bëti xol yoo ko gise it nga xam ne borom bi moom mi ngi lay gis ay bu fekkee ne yaa ngi jëf mi ngi teew booy wax mi ngi dégg booy déyanteeg sa bopp mi ngi ànd ak yow loolu bu fekkee ne jaam bi xam na ko te yëg ko dana yar ay jëfam ba jëf yi yaru waaye dana yar ay waxamit ba ay waxam yaru bu kenn nax boppam bu kenn nax moroomam ndax ku nax sa bopp xam nga ko waaye sa boroom xam na ko koo xam ne ki yaa ngi jéem a nax wala ngay jéem a wor sa moroom wala nga di ko jéem a nax yow xam nga ko waaye sa boroom it xam na ko kon naxante ak warante ab jaam war na koo sori lool
bokki jullit yi lii ñu wax bu fekkee ne jaam bi yëg na ko xam na ko dana ragal yàlla ci biir ak ci bitti waaye dana wekk yàlla ci ay ndigalam ak ay tereem waaye dana màggal boroomam itam ci ay ndigalam ak ay tereem bu fekkee ne jaam bi xam na ne yàlla mi ngi ci wetam yàlla moo ko gën a jege bu mu xolam bu fekkee ne jaam bi xam na ko danga fexe ba sag jaamu yàlla nga sellal ko danga fexe it ba sag jaamu yàlla nga matal ko ba mu mat sëkk mbokki jullit yi yàlla suñu borom dafa bëgg ñu xisaab suñu bopp balaa ñuy génn àdduna xisaab suñu bopp balaa ñuy génn àdduna dana waral bu ëllëgee xisaab bi ñuy xisaab dana woyof lool waaye ku xisaabul sa bopp ba génn àdduna bu ëllëgee sa xisaab dana metti lool dana des gan kon mbokki jullit yi nañu taxoo di fuglu suñu borom ci suñuy wax ak suñuy jëf ak suñuy jëflante ndax buñ ko defu dit borom bi moom mi ñuy fuglu sa borom mooy nga am yaqiin bu wér ne lii ngay wax wala lii ngay def yàlla moo la ko gën a xam nga bàyyi xel jamono bi ngay wax wala ngay dégg wala ngay dox wala ngay jëf-jëf ju mën a doon nga bàyyi xel ne yàlla moom mi ngi lay gis yàlla nee na man damaa xam li nga xam ne daa nëbbu damaa xam la nga xam ne moo gën a nëbbu gannaaw bi nga xam ne damaa xam li nga xam ne moo feeñ kon mbokki jullit yi kenn ku nekk ci ñun ay waxam ak ay jëfam bu ëllëgee danañ ko def ci ab téere mu jàngal ko boppam boo ko jàngee xam ne lii yaa ko waxoon lii yaa ko jëfoon bu ko defee loo xam ne am nga ko ëllëg nga xam ne lii day say jëf la nga xam ne lii day say wax mbokki jullit yi xel yi ñu yàlla jox man yi ñu yàlla jox wërsëg yi ñu yàlla jox njàmbaar gi ñu yàlla jox nañ ko jëme ci topp yàlla nañ ko jëme ci jaamu yàlla jàmbaar na ko jëmale ci jaamu yàlla def ay ndigalam bàyyi ay tereem waaye njàmbaar boo xam da nga koo jëmale ci sa bopp wala nga bëgg koo jëmale ci sa moroom bokk yi loolu du ak njàmbaar اللهم سخر الدنيا في أعيننا وعظم جلالك في قلوبنا ووفقنا لمرضاتك وأمتنا على دينك وطاعتك يا الله يا رب العالمين يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين abonné go woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf